xam ne Cheikh Ibra ndigal boromam lay wéyee da nga naan Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na bu yàlla taxawoon nee Sëriñ Tuubaa taxaw nee ma jëm ci moom loolu yow mën naa firi sëñ bi. dëgg la. googu nu jëm. àllaaxira googu nu jëm. xam nañ ko bu baax. xam nañ ko bu baax. waaye ngërëma sëñ Tuubaa rek lañ fa soxla. waaye nee na liñ koy xam-xam ngërëma sëñ Tuubaa rek lañ. moo fa dàqal àjjana. ne moo ko fa dàqal àjjana moom. waaw te la nga am na lu fa dàq àjjana nag. te nee na am na lu fa dàq àjjana. loolu nag bu na ku am ngërëma sëñ Tuubaa am ko. nee na loolu ku am ngërëmal sëñ Tuubaa am. ndax ngërëmal yàlla rek la. mooy ngërëmal yàlla moo dàq àjjana. moo dàq ngërëmal yàlla. waaye ku am ngërëmal yàlla rek la te moo dàq àjjana. waaye ku am ngërëmal sëñ Tuubaa. fekkonte ne dañu dillu si mbir yi di seet gaa yi yàlla yi seet jaamu ko si yàlla yi tàmbali ko ci malaayka yi ba ci yonante yi du neex a gis koo xam ne li ko boromam jaral du neex a gis ku ko weesu de du neex a gis ku ko weesu déedéet kooku mooy sëriñ bi. wax naa ci fan yii. sëriñ bi. malaayika yëbu ko. ab yonent yëbu ko. sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf. jëflantewul ak ñoom. jógal nga dem tribunal sa avocat bi taxaw juge bi taxaw ba xam ci kan ngay dem. ci avocat bi kay. wax ji jeex na tàkk nag léegi. loolu rek loolu dong la wax ju du feneen. mais lii leer na de. déedéet wax ji kay jeex na. du dara loolu yow yaa ngi koy def fii ci àddina te bàyyoo ko xel. nit bëgg nit ba ak xatante ko xëy ngeen loolu mënut a nekk. inni la ajidu riiha Yuusuf law la am tufannidu leen ko fàtte. doom yi ne ko inni lëf yi daalikal xadim. waaw. dane ko innaka lëf yi daalikal xadim. falammaa an jaa al basiir. alqaahu xalaa wajhihi fartadda basiiran. xaala alam aqul lakum inni a'lamu maa laa ta'lamuun. kon xetuk nit dana xeeñ nit. loolu yëpp yu amoon la. salaay salaam bi mu doonee. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala nangu ñu suñu koor te nangul leen ko. dégg ngeen waa ji li mu waxee waat ko ca plateau seytaane yi. quartier général moom plateau seytaan la rek boo xam ni weeru koor bu ne ay shayatin ñoo fay daje di fa tuutil yàlla di fa sabooti diine lislaam di manqué wormay yàlla ñu leen di tàccu ak di leen dëggal ci loolu. ànd ceeg ñaari ustaas yu fëgg jaay yu ñàkk fayda ñàkk xorom yu amul benn dignité amul benn vergogne seen bopp muy oustaz Pape Hann ak wala Pape Hann sax laay wax ak Modou Fall ñoom tekki wuñu dara ay oustaz yu jëmul fenn ay oustaz yu taxawaalukat yoo xam ne loo mën a indi loo mënta indi rek pare nañ ci pour ànd ak yow pare nañu pour dëggal la ci loolu àndi seeg seen DJ boobu nag nga xamante ni moom seytaan rek lay liggéeyal neenooy day layal lu seen sëriñ ba wax ju bon jooju nga xam ne seen xalif bi wax na ko jëmale ko ci yàlla ak yonentaam. seen xalifa bi dafa taxaw ne yowmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne sëriñam taxaw ne nee na moom day romb yàlla ak yonente bi dem ci sëriñam loolu la wax. ngeen gis waa ji toog nee na day layal loolu ba jël yàlla ak yonente bi di ko misaaleek avocat ak juge nee daal bu juge taxawee avocat taxaw nee na ci avocat bi lay dem
waaye nag waroon nañ ñu wax ñetteel bi kan la, ndax sëriñ bi moom dafa ne yàlla ak yonent bi bu ñu taxawee ne da leen di romb dem ci sëriñ bi. nga gis ñi reewonde ak ñàkk worma bu ñu ñàkk worma yàlla, jël yàlla di ko misaale ay juif ak i avocat. dayoo bu yàlla toll, dayoo bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am, seen kilifa taxaw ne yowmal qiyaam yàlla day taxaw nii, yonente bi taxaw ne mu romb ko. waa ji nee na nag yowmal qiyaam sëriñ bi mooy avocat mooy avocat wu moom mooy avocat bi, comme moom day romb juge maanaam day romb yàlla buy àtte dem ci avocat bi. ba mu ko waxee ñaari ustaas yi nag di apprécier di reetaan ko ñoom dañoo ñàkk fayda, duñu ay nitu dara, xaalis rek ak seen poche, luy xumbal tale bi rek ñoom ci la ñuy dox, seen yoon newul ci ñoom la ñuy wax wala la ñuy dëggal ñu ngi ciy seet yàlla wala déet. xanaa avocat buy am yowmal qiyaam day fekk yàlla permettre avocat, day fekk yàlla accepte fa avocat keroog yowmal qiyaam. dellu ci ay alquran la yàlla wax, yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yowma izin lillah. kon àllaaxira bakkan mënulu fa beneen bakkan dara, bakkan mënulu fa beneen bakkan dara, nit mënulu fa nit dara keroog yowmal qiyaam. kenn mënul def intervention ci kanamu yàlla keroog yowmal qiyaam. sëriñ bii lu mu def bokkaale yàlla la, tuutil yàlla, jël mbindeef teg ko ci kaw yàlla ak yonentaam, ne moom nii lay rombee yàlla ak yonente bi dem wuyu ji sëriñam, di ay bokkaale yu rëy. bu deewee ci bokkaale yii te tuubu ko safara la jëm, yàllaa ko wax du samay wax. yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar wa ma lizalimina min ansar. kuy bokkaale yàlla mooy lu sëriñ bi wax nii di bokkaale bu rëy ba faatu ci, bu faatoo ci loolu yàlla araamal na ci moom aljanna, safara la jëm. la ci yàlla wax wa ma lizalimina min ansar, bokkaalekat yi amuñu ko leen di dimbali. nga ne avocat la, yàlla nee na amuñu ku leen di dimbali, du kenn ku leen di dimbali. balaa ngay nekk avocat day fekk nga mën a dimbali waate, mais yàlla keroog nee na ku lay dimbali sax moo fa dul nekk. yàlla mu ne wa maa lahum min nasir, amuñu ku leen di wallu, ku leen di dimbali keroog yowmal qiyaama. comme wax ji mu wax, xam nga la ngeen waroon wax seen sëriñ, ngeen nasiha ko mu tuub dellu ci yàlla, dellu ginnaaw ci waxam ji. parce que xam ngeen ni wax ji sénégalais yu bari wax ji àgg na ci ñoom, xeebee nañ ci sëriñ bi ba ko mbokk yi jële di ko partager di ko dajji. xam ngeen ni xeebee nañ ci sëriñ bi, ngeen bugg ko wutal nag ab génnuwaay mu jaral leen boo leen toogee di wax ay wax yi ñàkk fayda. yéen daal lépp lu seeni sëriñ def, seeni sëriñ daal ñoom du ñu juum, yéen seeni sëriñ daal lépp lu ñu def rek amal ngeen ko ab lay. yéen daal seeni sëriñ ñoo xam dañoo set wecc, seeni sëriñ ñoo gën saxaaba yi nga xam ne tàbbi woon nañ si njuumte. yéen daal seeni sëriñ ñoo xam ne ñoom du amuñu njuumte, lépp lu ñu wax rek am na loo leen ko layalee. muy dem di jëli xissa Yuusuf ne man de maa ngi sentir xeetu Yuusuf. loolu kan moo ko nettali? du alquranul karim, du alquran moo ñu nettali ne moom Yuusuf ba mu jëlee yërëm bi jox ko rakk ja yonente baayam mu ne maa ngi sentir xeetu Yuusuf. loolu ban bokkaale moo ci nekk? ana tuutil yàlla foofu? mais sa sëriñ dafa tuutil yàlla, dafa ne yawmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb leen vif dem ci sëriñ bi, ba pare mu ne looloo ma doy. moom nee na moom sëriñ bee ko doy, yàlla ak yonente bi doyuñu ko. dellul ci waxu sëriñ bi. sa sëriñ dafa ne yawmal qiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb leen viw dem ci sëriñ bi, maanaam man yàlla ak yonente bi faalewu ma leen, sëriñ bee ma leen gënal. ba pare mu insister moom sëriñ ne looloo ma doy. nee na lu ko doy mooy
romb yàlla ak yonente bi dem ci sëriñ bi. li xissa bi nga indi Yuusuf ba mu jëlee yërëm bi jox ko mag ja wala rakk ji baa ji ne maa ngi sentir xet bi, ana tuutil yàlla foofu ak tuutil yonente bi? fan la yonte yàlla Yaqub bàyyi Yaqub ci wax ji mu tuutilee ci yàlla ak yonente, wala mu jël Yuusuf teg ko ci kaw yàlla, wala Yuusuf jël baa ji teg ko ci kaw yàlla? ba sax ci yàlla la dellu moom ba muy wax ci loolu. mais sa sëriñ lii aaya bii nga indi ak sa sëriñ lu mu wax ban relation la am? lii mooy tasawuf, lii mooy tasawuf. ñu naan ko géej ga mu naan ñu daqaar ga, lépp rek pour bëgg a layal seeni sëriñ. bu seen sëriñ def rek bokkaale, bu seen sëriñ def am na ay shayatin, ay taalibe shayatin yu taxaw pour jéem a défendre loolu. mais lii mënoo leen ko layal fenn tànk nag yéen a ngi seen tappale yii, tànk yéen a ngi seen tappale yii ak seen mbon ngi ngeen nekkee, ngeen xam ne yéen yàlla yonent bi jarul leen dara, seeni sëriñ ngeen jël yëkkati leen teg leen ca kaw. la ñu wax yàlla pare ngeen pour défendre ko, la ñu wax yonent bi ci lu bon pare ngeen pour défendre ko. ñaari ustaas yi nag xam la laa leen di wax, billaahi bu fekkente ni dangeen a jàpp ni, bu fekkente ni yéen ñaar ñooñu toog foofu yéen a gën a xam ni ñii la ñuy wax ay neen la, yéen a ko gën a xam, réeroo leen ko de. yéen a gën a xam ne dañuy caaxaan, yéen a gën a xam la muy défendre ni défendable ay waxu dof la, mais pare ngeen pour tayle seen diine, pare ngeen pour accepter ñey tuutil yàlla, lépp ngir koom-koomu àdduna, lépp ngir biye leen di may, lépp ngir yenn revenu yi nga xamante ni day dellu ci yéen, lépp ngir neexal borom télé ba, lépp ngir neexal ab DJ bi nga xam ni moom moo yor émission bi, koo xamante ni yoonam nekkul ci diine, koo xamante ni am mandaari la, koo xamante ci caaxaan lay nekk. yooyu ñaari ustaas yooyu ngeen war a joxe bon exemple, ngeen war a delloo kooku ci yàlla, mais kooku moo leen téye di leen manipuler. ñàkk fayda yi ngeen doon, amoo leen benn fulla seen bopp. ku leen gën a ñàkk fayda amul yéen ñaar ñooñu. ko wax ji mu wax fii ay waxu kasaw la yoo xamante ni teguwul fenn. sa sëriñ dafa bokkaale yàlla bokkaale bu rëy, dafa war a tuub dellu ci yàlla. wax ju wax waxu yabaate la, ak waxu tuutil yàlla, ak waxu fontoo nit ñi, ak waxu fontoo yàlla ak yonentaam. wax ju bon la wax, bu bona bon. na tuub dellu ci yàlla. bu deewee ci lii safara la jëm, ci gëm-gëm gi mu gëm. wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.